dalaat ak jàmm ci seen bii di Leader TV di wax ni bu leen fàtte abonné gannaaw loolu ñu ñëw ak yéen ci revue de presse. Revue de presse nag ñoo ngi siy njëkk stade ñu ngi fay fekk ñaari l'international sénégalais ñu gën ko xamee ci Idrissa Gana Gueye ak kooku di Abdou Diallo gannaaw bi nga xamee ni demuñu sa tournée boobee nga xam ni PSG ma ngi koy def foofee sa Japon ñaari l'international sénégalais yi nag journal mi ngi ñuy xamal ni ñii dañuy jóge foofee di Paris Saint-Germain ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk ay kaddu El Tactico ñu gën ko xamee ci Aliou Cissé gannaaw bi nga xamee ni mi ngi xamal ay kaddu naan nun ñii demuñu Qatar pour def tourisme dañu dem Qatar pour yóbbaale suñuy ambition ndax dañu dem Qatar pour indaale dara fii ci réew mi ginnaaw stade dañuy dem réew mi quotidien nag ñoo ngi fay fekk ba tey mi ngi fesal l'international sénégalais bii di Abdou Diallo ak kii di Idrissa Gana Gueye gannaaw bi nga xamee ne demuñu sa tournée boobee di am sa foofee Japon ñoo ngi fiy fekk ay explication club bi ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk Idrissa Gana Gueye mii nga xam ne Galatasaray mi ngi ci ay tànkam pour jël xale bii di Idrissa Gana Gueye ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk sunu gaynde yu jigéen yooyee nga xam ne war nañu jouer tey mercredi bi jàkkaarloog ñii di waa Mozambique. réew mi quotidien dañuy dem suñu làmb ñu ngi fay fekk ak ay kàddu Lac de Guiers 2 gannaaw bi nga xamee ni kii di Franc yëkkati woon na ay kàddu naan ñii di mbër yu mag dañ ko war a jox sansam ba tey ay kàddu Lac de Guiers 2 mi ngi xamal Franc naan Franc da nga war a xool ni ngay waxee mën nga laaj sa revanche mais dafa am noo koy laajee da nga ñu war a jox respect gannaaw suñu làmb dañuy dem record ñoo ngi fay fekk nag l'international sénégalais bii di Kalidou Koulibaly nekk foofee sa Naples gannaaw bi nga xamee ne benn contrat mi ngi waaj a dox ci diggante joueur bi ak équipe boobee di Chelsea contrat bi nag mi ngi toll ci 26 milliards ba tey journal bi ñoo ngi say fekk mi ngi fësal naan Kalidou Koulibaly day fekk kii di Edouard Mendy nekk gardien sénégalais boobu ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk ay kaddu El Tactico ñu gën ko xamee ci Aliou Cissé ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk suñu gaynde yu jigéen yooyee nga xam ne war nañu jàkkaarloog Zambie tey jii foofee sa Maroc ñu leen di souhaiter bonne chance. gannaaw biir réew mi dañuy jubali bitim réew journal bi ñuy wax sport moom mi ngi fesal l'international brésilien bi am si lu toll si ñaar fukki at ak juróom gannaaw saison bii nu génn ma nga woon Leeds United moom l'international brésilien bii ñu naan kaa Rafael Diaz ñii naan kaa Rafinha moom mii di Rafinha ma nga jubali si FC Barcelone gannaaw bi nga xamee ne benn contrat dox na si diggante joueur bi ak club boobu mi ngi toll ci 55 millions d'euros bokkul ak bonus yi nga xam ne moo fi tegu ba tey journal bi ñu ngi ciy fekk La Roja mooy équipe bu Espagne bu jigéen bi gannaaw bi nga xamee ne perdre na ci coupe d'Euro féminin boobee di am foofee sa Angleterre gannaaw bi nga xamee ne Allemagne moo ko dóor ba tey journal bi ñu ngi fay fekk Ousmane Dembélé moomee nga xam ne commencé na ay entraînement am foofee sa FC Barcelone. sport dañuy des foofee sa bitim réew journal bi ñuy wax Mundo Deportivo gannaaw bi nga xamee ne mi ngi fesal l'international brésilien bi ñu gën ko xamee ci Rafael Diaz ñu naan kaa Rafinha gannaaw bi nga xamee ne contrat dox na ci diggante joueur bi ak FC Barcelone googee ba tey journal bi ñoo ngi fiy fekk Alexia joueuse l'international espagnol bi nga xam ne bokk na ci jigéen ñi gën a xarañ ci wàllu football gannaaw bi nga xamee ne dafa blessé ci coupe d'Euro jigéen ñooñee di am foofee sa Angleterre ñoo ngi ñuy xamal ni Alexia mi retourné na foofee sa Espagne gannaaw bi nga xamee ne def na ay opération dana toog fukki weer ak ñaar ci blessure bi. Mundo Deportivo dañuy des foofee sa bitim raw journal bi ñuy wax Marca moom journal bi ñuy wax Marca nag mi ngi fesal La Roja mooy équipe Espagne bu jigéen bi gannaaw bi nga xamee ne perte na ci digganteem ak Allemagne ñaari bii ci dara moom nag match bii di Danemark moo ko dese Danemark tamit dafa bëgg génn moom mu bëgg génn moo tax match boobu journal mi ngi wax naan final lay nekk. gannaaw Marca dañuy des foofee sa bitim réew journal bi ñuy wax AS gannaaw bi nga xamee ne mi ngi fesal équipe bu Espagne bu jigéen boobee nga xam ne ñàkk na ci kanamu Allemagne ñaari bal ci 0 ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk l'international brésilien bi ñu gën ko xamee ci Rafael Diaz ñu naan kaa Rafinha moomee di Rafinha gannaaw bi nga xam ne contrat bi nga xam ne moo dox ci diggante joueur bi ak FC Barcelone 2027 la jëm ñu leen di wax bu leen fàtte abonné ba beneen ak yeneen revue de presse jaa ngeen jëf.